sama actrice préférée mooy Mère Soxna ndax li muy joué dafa neex te da koy jël teg ko ci temps te yàkkamtiwu ci dara te loolu artiste da yaakaar naa ne boo koy natt foofu nga koy natte dina jël temps am du ko sorxo te dina ko def ndam ko war a defee kon macha allah Mère Soxna tey boo ñu doon wax tey ak sa fans yi nga xamante ne ñu ngi fi. beneen bi mooy léeg-léeg nit ñi di la teg yenn baat yi surtout ñun jigéen ñi artistes comédiens yi yaakaar naa lu ne lañ leen di wax bu dee ñun ñi gën a féete ndaw xam naa mag ñi sax mooy loolu waaye lu ne lañ leen di wax waaye terewut affaire bi gëm-gëm la rek ndax nit ki nee naa artiste comédien bi ak kiy jaay marché bi ak kiy defi leneen ñooyam xëy liggéey la rek lépp loo xamante ni boo ko defee gis ci sa bopp rek loolu liggéey la te lii macha allah ci la suñu teraanga nekk ndax dañ koo bëgg naka ngay def ak say yenn famille yi nga xamante ni bëgguñu yooyu ak ñi nga xamante ni léeg-léeg xëy na ñuy teg yenn baat yi. cër gi mu ko jox waaye xam na tamit lii bëgg-bëggam la waaye borom këram tamit delloo na ko ndax xam na ne kii respecté na ko jox na ko cër ba tax na te xam na lii bëgg-bëggam la mu ànd ci ak moom kon loolu dañ la ciy jaajëfal bu baax a baax. waaw dañ la ci yaa ngi jàngal lu bari daal. séquence bu ma ci gën a neex ñaari séquence bu fin bi fi Nara feeñee jour bi mu feeñee xam ne man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay waaw jour boobu daal bi ñu ko joué moom dama ëpp ma doole ba dama jooy dëggantaan parce que li ko waral mooy li ma xalaat ba jooy xëy na. bu ñu doon joué sax xamuñu ko ndax dañoo def ne yaam dafa gaañu. di nuyu ñuy bàyyi xel ñëpp Kolléré TV di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali rek yéen a ngi ànd ak seen site bii di Kolléré TV tey nag mu ñu ànd ceeg suñu maman suñu xarit muy Mère Soxna bu Nara mën naa ne bu Nara bu doomi buur sax macha allah ndax yaakaar naa yooyu yëpp boo ko ca xoolee fekk ko fa mu ciy def lu am solo macha allah tey nag ñu am contentement ak mbégte dalal ko fii ci Kolléré TV kon nee naa leen gaay na ngeen xaar ñi ngi ñëw ak yu doy waar.